Baay Faal mooy tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Baay Faal la ngoog. tuuminuuna billahi ñi gëm yàlla wa rasulihi ak yoon ci yàlla Muhammad wa tujaahiduuna dañoo jiyaat luñ jiyaate fi sabilillahi ci yoon yàlla bi amwalikum ci seeni alal wa anfusikum ak seeni bakkan. alxuraan nee na saalikum gis ngeen loolee xayrun moo gën lakkum ñeel leen in kuntum ndem nekk ngeen taamaluuna di way xam. léegi nag waaw léegi nag gis nga maam Cheikh Rafal dafa xoolal nag sëñ Mbay li ma la wax xoolal ak soo maam Cheikh Rafal. ni mu jiyaatee ni mu jiyaatee waaw teg maanaam bakkanam teg tamit nag maanaam alalam. ak dooleem dara fekkiwu ko. alalam waxat na sëñ Tuubaa ne ko dinaa la liggéeyal ba sama xabru sax maanaam liggéeyal la ndax am na wala amut. am gu wér. guerre ba déclaré mu njëkk a xim bi ab taawam. te sa doom yow la. sëñ Fallou Fall bu dem mu des fa mu dikk xim bi sëñ Baay Faal Ndar daal di yóbbu. kon bi amwaalikum wa anfusikum kon am na. saalikum gis ngeen loolee xayrun moo gën lakkum ne leen in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna daway xam. léegi nag lan lañ ci jëlee xolal lu ca maam Cheikh Fall jëlee yaxfir lakum sunuubakum jéggal nañu koy bakkaaram. maam Cheikh kum rey sa ndey perte nga kum rey sa baay perte nga. kum ameel bor bu la fayul fi ñàkk nga. waaw. ndax jox na léppam yàlla. yaxfir lakum sunuubakum. xanaa mooy wax fu bi dafa wax fu boppam. ci yàlla dafa wax fu. dafa wax fu boppam. dafa wax fu. te àtte ki wax fu ak fi wax fu wut bokkut. kon gis nga bi la xamee maanaam koo xamante ni maanaam ak dafa dox si diggante Cheikh Ibra xam nga li suñu borom di wax. bàyyil ma tegg la moom mu dem tama des ak yow. ndax jox na léppam ba yàlla. ndax dafa jël léppam. jox yàlla. na Seydina Ababacar Sadiq defan ba mu jaayantee joxe bakkanam joxe njabootam joxe alalam. moom Seydina Ababacar Sadiq lépp la joxe. maam Cheikh Fall ci moom tamit bi mu ñëwee moom it ne ba jaayante joxe na bakkanam teg alalam teg ak njabootam. waaw benn fusikum waaw wa amwaalikum benn fusikum bakkan beeg alal ji ak njaboot gi lépp teg na ko moom maam Cheikh Ibra kon li mu amoon lépp joxe na ko moom maam Cheikh Ibra. Baay Faal moo koy koo xam ni ku amul dara la. Baay Faal mooy matérielu jàmbur waxtu wu neexee borom mu fab liggéeyee bu noppee maanaam mu fab delloo fa mu nekkan. waaw Baay Faal mooy kan fu la ndigal teg bu ñëwee nañ la fa fekkaat loolu mooy Baay Faal jëfi ndigal te bàyyi tere. Iblis lu ko xaj jërëm ba ak ndigal. waaw isjudoo li aadama la suñu borom wax sujjóot la ci yoon ci yàlla aadama fa sajadoo malayka yépp sujjóot illa iblisa ba mu des iblis moom abaa dafa bañ wastakbara mu rëy-rëylu wa kaana mu daal di nekk minal kaafiriina di way weddi. waaw léegi nag dañu ko limogé carrément moom bokkatut moo iblis dëkkal ko nag maanaam ci sawara lu ko yóbbi xat ndigal ñàkk jëfe ndigal. ana aadama lu ko jënd àjjana bi suñ borom waxee aadama ne ko askun dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa soxna sii di Xawaa aljannata aljanna wa kullaa lekk leen raqadan saata gaay leen promet leen ci